asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. ñu doon faram-fàcce nag kàddu yoo xam ne yii génn nañ ci gémmiñu koo xam ne kii kàddu yu mel noonu duñu gan ci gémmiñam. ayu bés bii ñu génn rek bii nga xam ne mooy jeex ci tey samedi suba di dimanche wax naa ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko mu mel na kon su fekkee ne da ngay dem di wax di répéter ci même nit ki ku xamul danaan da nga acharné wu ci moom maanaam da nga ko singli. waaye gis ngeen mbokk mi mëneesu la mucc ci di wax ci moom. man ku tàmbalee woon a am yaakaar ci ni dafa génn ca na mu doxale woon ndax ba ñu jugee ca koor ga riggaloon na ab diir ba ma ne xëy na kon kii kat dana wàññi ba yàlla def ñu toog ay weer dégguñu ko mu mel na fan yi moom dafa tukkalaat. mbokk yi réew mi nga xam ne moom la ñu nekk tey dafa mel na ring box foofu ñaari boxeur di taxaw di dóorantey kurpeñ. diine ji ringu box la, dundinu àddina bi ringu box la, kon kenn waru fi xeeb donte coup boo xam ne bi sa adversaire da la ko doon dóor mu mooy sax waruloo ko xeeb waxantumalaak nag coup yoo xam ni bés bu nekk mu dóor la ko te amu ci benn boo xam ne bii doo terteri. kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati li ma ko doon wax bu jëkk moom lay waxaat, est-ce que nit ki dana génnee kàddu gu mel noonu fekk mu ànd ak sagoom. dama ne woon damay indi vidéo bi tegal leen ko ngeen déglu ko. vidéo bu gàtt la, wax ji it nag wax ju leer naññ la, donte da nga koy dagg wax ji lu leer naññ la. Buxaari ak Muslim la ëpp ci seeni wax wala ci seeni xadis fen la. ji wax moom la Ahmed Khalifa Niass génnee ci gémmiñam. kii nan la ko nit di def? Buxaari ak Muslim kon mooy daal diine ji moom màbb na. kon ñun diiru ba ñu tàmbalee di jëfandikoo ay téerey Buxaari ak Muslim ñaata téeméeri at, kon boobaak léegi diine ji fépp ci àddina nekkuñu ci dara ci ay caaxaan ak i fen lañu nekk. loolu mooy waxi Ahmed Khalifa Niass. ndax bépp jullit, bépp boroom xam-xam boo xam ni bii yaa ngi wax ci mbir moo xam ni mii da nga caa bëgg a gàgganti ay jullit, foo waxee alquran ab yax benn aaya, mën na am bala ngay daaneel indi benn xadis boo xam ni bii moom ngay dëgërale kàddu yooya. maanaam soo waxee benn aaya alquran indiwaat benn wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu méngoog loola tomb booba ngay wax. kon mbokk yi kii bu taxawee wax ji nga xam ni ñii ñoom mën ngaa wax ne tey jii ñooy kenoy diine ji, ndax amul benn boroom xam-xam diirub ba seen xam-xam bi tàmbalee wesaaroo ci àddina boo xam ni bii doo dellu ci ñoom saa yooy gëstu. nga taxaw ne ñooñu la ëpp mooy lan? ci misaal soo amoon ñett ya kon fen lañu. ci misaal boo amoon 150 ya, waxuma ko 60 ya fen la, ba fu mu mën a yem nag ci li muy ëppee. kon mbokk yi kii kàddu gi mu génnee la ma ko waxoon ca jamono jooju ju yàgg ja moom laa koy waxaat. baayam boobu nga xam ni moom la ñu askanele baax, askanele ko yiw, askanele ko xam-xam, kon baayam boobu moom ci fen yooyu lay doon dund. kon mag ñi nga xam ni ñii ñoom lañu fi yaakaar ci wàllu xam-xam, lu mu gàtt-gàtt lu wolof yi dox naan bërëb la fa ñuul la fay ñag, fii li fii lislaam, ñooñu ñoo ko fi nekkoon. donte ginnaaw bi am nay yàq-yàq, am nay tilim-tilim, am nay njaxasaan, waaye ñooñu
lu fi nekk di ñuul ñooma lu fi nekk di ñuul ñooma kuy defit da ngay dem ci loola maanaam fekk la ñu doon def ñoom nga sukkandiku ca loola li xew seen ginnaaw ñoom kaccet ndax nag doomu aadama li xew ginnaawam amu ci responsabilité su doon loolu la dañuy jël responsabilité yépp delloo ko ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du demee noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne hal balaxtu ñu ne ko balaa ya rasulallah fala mbiram yam amatul beneen responsabilité ndax matal naa li ma yàlla yónni woon ñu ne ko waaw hankay matal nga ko ba mu mat sëkk keroog la responsabilité am jeex tàkk mag ñooñu nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam tam kenn ku ci ne la nga war a def ci mbind ci wax ci xalaat ak ci dundin ba nga ko defee ba jóge fi la sa responsabilité jeex kon ñooñu loolu ñu fi bàyyi mooy li fi Buxaari ak Muslim ba indi ginnaaw ba jële ko ci ay saxaaba ba mu yéeg di mbartalu ba àgg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jàpp naa ne Ahmed Khalifa Niass ba ma nee kot fii dootu fi yem fii moom dootu fi weesu ndax ba mu nee góor mën naa biiral jabaru jàmbur wëlbati ko di ko ngénte su ko ngéntee ba noppi ñu jox ko doomam mu dem man booba laa ne woon déedéet fii moom du ko weesu parce que foofa mooy pujug mbon ak ñaawteef waaye ngi ndekkee yoo ginnaaw bi dana indi pujug mbon ak ñaawteef yàlla na fi yem ndax pujug mbon ak ñaawteef nag mooy xas Buxaari ak Muslim jiiñ leen ay fenkat foofu nit mënu ko weesu ci mbon bu ko defee bokk yi wax dëgg yàlla nag du ñu mën à chaque fois muy wax ñuy noppi déedéet xam naa wax ji dana bari du ñàkkit ñu ne dañuy singli dañ koy acharné wu déedéet moom moo acharné wu ci nit ñi à chaque fois muy yëkkati kàddu yoo xam ne day yëkkati xolu jullit day yëkkati xolu gor nit du am droit di ca noppi su la yàlla yenkale as lëf ci xam-xam doo am sañ-sañu Ahmed Khalifa Niass di wax ngay noppi loolu moo indi wax ju bari ji waaye moom jëmmi boppam intéressé wuñu déedéet jëmmi Ahmed Khalifa Niass donc su doon def la mu war a def yaakaar naa ne waxtu wii dañu koy tàccu naan moom kon mi ngi jouer rôle am waaye li muy def c'est tout le contraire de son rôle fii nag moom kenn du ko may moom incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.